yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. turu daayira Moukhaddamatoul Khidma jiite Sëriñ Afiya sa mbooloom bopp moom nga xam ne ba mu sosoo ba tey nga ànd ak ñoom ci liggéey bi ci waxtu nga ànd ak ñoom ci liggéey bi ci waxtu wu nekk rek lu nekk nga ñëw ànd ko ñun ci loolu du tey démb la woon loolu tax nag nañ ko baaxoo ci koor gi liggéey bi ñu ci daa defee nga xam ne bu ma saa jub si dañuy ñëw laaj si ndigal li yeesalaat ko ñu toll ci waaj tay koor gi ñu waxtaan la nañ la ko daa defal bis bu nekk lañ war a waxtaane ak ñoo ko war a waxtaane yëpp indi ko ci kii bi ñu ko nii ngir diiru weeru koor bi yëpp. waaw weer yëpp la waaw liñ fi bàyyi waaw liñ ci war a waxtaane yëpp di sàkku ñaan nag nga ñaan ñu baax ci réew mi yëpp ak ñi ci bitim réew daal dogal suñ auditeurs mi ñu daje fi ñu jóge ci Espagne ci ñoom waa Espagne ñoo déggoon sa woote ba waaw ñu jàmbaari ci liggéey bi lool te la nga leen waxoon bu yàgg man na fukki at ak juróom nga waxoon na leen liggéey bi jumaa ji ak ñi ci liggéey bi ak ñi jàpp ci liggéey bi na nga ko waxoon boobaak léegi ñoom ñu ngi fi kon muñ fi taxawee tim dokk ci jëwriñ ñi sonn ca lool ñu seereel ñoom ñooñu ak waa bitim réew ñu jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay nuyu turu Sëriñ Afiya ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma lépp xam naa si ñëpp laat si tam li ci des waaw noonu rek la demee ña nga fa nekk fa say ndaw fas yéene dundal barab bi ci na nga ko bëggee rek dañu sàkku ñaan rek loolu tawfeex jure rek la ci yéen alhamdulilah mu demee xamu leen leneen lu loolu ci ngeen juddu ci lañ leen yar ngeen bëggal ko seen bopp nekkal ci seen bopp diglu leen ci kenn la ci sa kanam kay loolu xamal nañ leen ko xam boobu nag moom lañ leen jàppe parce que ko ànd ak yéen kon ba ci kanam borom liggéey bi alhamdulilah di leen sant nag di leen gërëm alhamdulilah ñu indaale ko tomb yi sa bëgg xam nañ sa bëgg ci xam-xam moo tax ñu indaale ngir leeral la tomb bu nekk dañ koy waxtaane ak ña koy def ngir nga mën koo xool xëy da nga xam ña koy def ak lañ fay waxtaane lépp lu mu doon fañ doon baax